ngir mu mën a matal pexem wàll mi yàlla tëral borom bi yeesu tegoon ak gàcce gi bàkkaar di sabab moolu nañu ko fa ñu nu waroon a mooloo moom gàddu na mbugal gi nu yelloo woon bés ba aadama moyee sartu yàlla xamal na ko ne almasi bi dina ñëw ngir toj bopp jaan ja yàlla xamaloon na seytaane it ne ki askanoo ci jigéen ja dina toj sa bopp te dinga ko màtt ci tëstan waxi yonent yu kéemaane yi yëgle woon ne seytaane dina dal ci kaw musalkat bi gaañ ko ci tëstan dafa doon xamle gàcce ak mettitu mbotem yàlla mi ci kaw bant ba ci jamono ji ñu ko waroon a gaañ ndax sunuy bàkkaar ñi daajlu woon yeesu ci bant umpule woon nañu pexe mucc mi yàlla nas ci kumpa kenn ci njiiti àddina amul woon xam-xam boobu suñu ko amoon kon duñu rey borom ndam li ci bant bi ndaxte yëgleb deewu Kirist ca bant ba ak ndof la ci ñiy sànku waaye ci nun ñi aw ci yoonu mucc gi dooley yàlla la bant ba ñu daajoon yeesu ma nga nekkoon ci diggante ñaari defkatu lu bon ya kenn ci ñoom ñaar tàmbali di xas yeesu naan ko xanaa du yow yaay almasi bi musala sa bopp te musal nu waaye ka ca des yedd morom ma naan ko xanaa ragaloo yàlla yow mi ñuy mbugal ni moom nun yelloo nanu sunu mbugal waaye moom deful dara noonu mu ne yeesu fàttaliku ma boo dellusee ci sa nguur yeesu tontu ko ne ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax tey jii dinga texe ak man ca jataayu yàlla defkatu lu bon bi jëkk a wax bëggul woon lu dul mucc ci coono yaram yamu doon daj xalaatul ne am na soxla ci musalkat bu ko deewal ñaareelu defkatu lu bon bi moom xasoon na yeesu waaye bi mu taxawee ci kanamu dee mu soppi xalaatam mu sàkku ci yeesu mu walla ko génnee ko ci nguurug seytaane dafa bëggoon a bokk ci nguurug yàlla su ko buur bi mayee la ko yeesu tontu amul woon benn sikki sàkk tey jii dinga texe ak man ca àjjana ca ngoon sa gannaaw gi ñaari defkatu lu bon ya faatu kenn ki tàbbi safara ka ca des àjjana lan moo wuutale ñaar ñooñu kenn ki wóoluwul buur bi di musalkat ki ci des wóolu na ko digg bëccëg jot na bi yeesu deewee ca bant baag léegi mat na 3 waxtu xaat asamaan si xiin ba ñuul bëccëg bi mel ni guddi ña teewee loolu tiit ba daw tasaaroo tund waa ngi tàbbi ci tekk ak selaw gu doy waar ñetti waxtu gannaaw gi yeesu yuuxu ne sama yàlla lu tax nga dëdduma ba mu nekkee ca kaw saraxalukaay bi di bant ba ñu ko daajoon doom ju sax ji yàlla am képp yëg weetaay bu metti bi tàqalikook yàlla di jur diirub waxtuy lëndëm yooyu mu nëbbu ci bëti nit ñi fekk na yàllaa ngi fab sunuy bàkkaar te sëf ko doomam ju sell ji yeesu nekk na sarax bu mujj bi ci jamono jooju bàkkaar yi jiitu yu teew yi ak yay ñëwi ëllëg yu waa àddina nekk di sëfu ci kaw yeesu yàlla ca kaw asamaan wëlbati ay bëtam ndaxte dañoo sell ba mënuñoo xool lu bon 3 waxtu yu guddul lool sax la merum yàlla dal ci kaw sarax bi mu warlul doomu aadama mbotem yàlla mi mel ni saraxu mbote ma ñu teg ca kaw saraxalukaay ba mu wekku ca kaw bant ba nekk diggante asamaan ak suuf dox diggante yàlla ak nit
ki amul kem kooku moo tegoo sunu mbugalu safara ndax nu bañ koo tegoo diirub laaxira ba faaw naka noonu lépp jeexoon na mu xam ne daj na léegi mbugal gi bàkkaar yi yelloo te matal na waxi yonent yi ci kóllëre gu jëkk gi Yeesu daldi ne lépp mat na noonu mu sëgg jébbal ruwam yàlla ca saa soosu ridob kër yàlla ga xar ñaar la ko dale kaw ba suuf yëngu xeer yi toj diirub ay xarnuy xarnu ay mbote lañu daan rey aka lakk ca kaw saraxalukaay ba ca kër yàlla ga bi Yeesu deewee yàlla xotti na rido ba daan upp néeg ba ñu daan tuur deret at mu jot ngir muur bàkkaar bi yàlla xottee rido ba mu nga naan lépp mat na boru bàkkaar fayees na ko ba mu mat sëkk sama mbote mu sell mi tuur na deretam ngir fay boru bàkkaaru àddina léegi dootuma nangu deretu bàyyi ma yi sama doom ji ma sopp mooy sarax bu mujj bi ñépp ñi ko gëm buntu asamaan ubbikul na leen juróom ñaari téeméeri at lu jiitu loolu yonente yàlla Esayi bindoon na ne gaañ nañu ko ndax sunuy bàkkaar dammees na ko ndax sunu njubadi mbugal gi nu may jàmm ci moom la dal te ay gaañoo ma tax nu wér nun ñépp dañu meloon ni xar yu réer di taxawaalu ku nekk topp yoonu boppam te aji sax ji sëf ko sunu njubadi nun ñépp lépp mat na Yeesum Nasaret deewoon na ngir mu wóor ka ni dee na benn xarekat dafa jam xeej ca weti faar ga ndox ak deret daldi tuuru yaakaaru taalibe ya tas na ñoom ña foogoon ne Yeesu dafa war a nasaxal waa Rom yi te samp nguuram ci kaw suuf taalibe yi xamaguñu woon digéem bi ne woon dina dekki ca ñetteelu fan ba néewu ñañu daan daaj ca bant dañu leen daan farala sànni ca sën bu nekkoon ca gannaaw dëkk ba néewu Yeesu moom kenn defu ko noonu ndaxte lu mat juróom-ñaari téeméeri at lu jiitu lii yonent yàlla Esayi bindoon na ne def nañu bàmmeelam ca ñu bon ña te boole nañu néewam ak ku bare alal yàlla namoon nañu rob doomam ci bàmmeel bu faydawu ca ngoon amoon na taalibe Yeesu bu tudd Yuusufa te dëkk Arimate ku bare alal la woon mu dem ca Pilaat laaj ko néewu Yeesu Pilaat santaane ñu jox ko laata Yeesu di dee Yuusufam Arimate ak xaritam Nikodem nekkoon nañu ci kumpa ay taalibe Yeesu almasi bi dañu ragaloon nag njiiti diine ya waaye gannaaw ba ñu gisee na Yeesu daje woon coona ca kaw bant ba ragalatuñu woon noonu ñu fab néewu Yeesu sang ko laxas kook càngaay lu weex boole kaak 100 kiloy miir ak juróom joojee di xeetu cuuraay lu jafe la boroom xam-xam ya yët si woon liir ba Yeesu gannaaw gi ñu tàbbal néew ba ca bàmmeel bu bees ba Yuusufa yettaloon boppam gannaaw ba ñu bërëngee xeer wu rëy ube ko bàmmeel ba ñu ñibbi seen kër daju buur la woon yelloog buur ca ëllëg sa ci suba njiiti diine ya seeti Pilaat ne ko boroom réew mi fàttaliku nanu ne naxekat boobu waxoon na bi muy dund naan gannaaw 3 fan dina dekki danoo bëggoon nag nga santaane ñu wattu bàmmeel ba am 3 fan ngir bañ taalibeem yi ñëw sàcc néew ba tey yëgle ne dekki na bu ko defee nax bu mujj boobu dina yées bu jëkk ba Pilaat tontu leen am leen ay wattu ko te ngi nii dem leen wattu ko ni ngeen ko mëne noonu ñu dem
tëj bàmmeel ba bu wóor ñu tay màndarga ca doj wa teg fa wattukat ya. naka noonu ca biir bàmmeel ba lan moo doon xew ak néewu Yeesu? dara. la ko dale bés ba aadama bàkkaaree dee dafa daldi tàmbale nguuru ci njabootu aadama. su Yeesu defoon benn bàkkaar képp rekk kon fekk na dee yàq yaramam mu tàmbale di nëb xasaw di soppiku ndànk-ndànk pënd. waaye junni at lu jiitu lii yonent yàlla Daawuda bindoon na ne doo seetaan sa soppe di yàqu ci biir bàmmeel. dee ak bàmmeel amuñu benn sañ-sañ ci ki amul benn bàkkaar. ñetteelu fan gannaaw ba Yeesu deewee ñu suul ko dibeer ca suba teel am jigéen ñu dem ca bàmmeel ba di ko njukkal. jekki-jekki mu am yëngu-yëngu suuf bu metti te am malaaka mu wàcce asamaan. bërëng doj wa uboon bàmmeel ba toog ca. xarekat ya tiit ba xëm waaye malaaka ma ne jigéen ñi bu leen tiit, xam naa ne yéen a ngi wut Yeesu ma ñu daajoon ca bant ba waaye nekkatu fi ndaxte dekki na ni mu leen ko waxe woon. ñëw leen seet fi mu tëddoon te ngeen dem bu gaaw wax ay taalibeem ne dekki na te jiitu ji na leen Galile, foofa ngeen koy gise. bi loolu amee nag jigéen ña daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel ba. tiit ak mbég mu rëy di jax seen xol ñu daldi daw ngir yëgal ko taalibe ya. bi ñuy dem nag Yeesu tasek ñoom ne leen maa ngi leen di nuyu. jigéen ña jege si laxasu ci ay tànkam di ko màggal. ba looluy xew xarekat ya daw ca dëkk ba nettali njiiti diine ya la xewoon lépp. noonu njiit ya jox leen xaalis bu bare ne leen ku leen laaj na ngeen wax lii ay taalibeem ñëw nañu ci guddi sàcc ko bi ñuy nelaw. waaye seen fen yooyu mënul woon nëbbu dëgg gi. bàmmeel ba ma nga ne woon wéŋ. deewam la Yeesu faye boru bàkkaar bi. suul nañu Yeesu ca bàmmeel ba mu tàbbi ca kàmbug deega fa néew yay yàqoo. ndekkital Yeesu ci la daane dee. léegi mi ngi naan nu bul ragal dara, maay ki jëkk te maay mujj. maay aji kiy dund. deewoon naa waaye maa ngi di dund ba faw, yor caabi dee ak ju barsàq. ñépp ñi gëm xabaar bu baax bile dee du dara ci ñoom lu dul bunt bu ñuy jaar tàbbi ci jataayu buur bi nu wax ne ndaxte maa ngi dund yéen itam di ngeen dund.